bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaytanir rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi ay yahduruun. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Touba Ndiongue Fall, ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi tedd bi alayhi salaatu wasalaam, sant xaadim rasul, ñi ngi leen di nuyu ca nuyoo ba gën a rafet, di leen siyaara, di leen balu àq te di leen baal. di jiital ci nuyoo bi nag kilifa dëkk bi wala chef de village bi ñu koy faral di waxee, ak imam bi. waaw dañoo wax ne waatul bu yow tamit na abwaabiha, sunub siyaar ak sunub nuyoo ñu ngi koy jaarale ci sëriñ Modou ak sëriñ Ndonga, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii. di nuyu it sunu wala rek sëñ Bada Jenn, sëñ Alioune Badara Jenn, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay te di la ndokkeel ci bis bi. di nuyu tamit waa daayira Jazbul Xuloob bi nga xam ne ñoo taxawal, ñoo jiite wala ñoo taxawal bis bu tedd bii di waajtaayu màggal ñu ngi wax safar. ñu di leen ndokkeel bu baax a baax, comme niñ ko baaxoo defee rek. xam naa waxtu wi xat na, tey jii sax xam ngeen ne heure bii daana fekk ñu wàññeeku. ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp rek bàyyiwuñ kenn, waa ñooñu ñu lim muy ilimaan ji ak borom dëkk bi, ñu jël nuyoo bu waa dëkk bépp rek teg ko ci seen loxo, suñu Ousseynou Fall ak ñëpp rek. ndax suñ ko mënoon kenn ku ci ne dañuy jaar ci sa tur ak sa sant, waaye mel na ne maanaam boo limee borom dëkk bi ak imam bi ak kilifa gi, mel na ne jàpp naa ne lim nga ñëpp, nuyu nga ñëpp. tey nag suñu waxtaan mën naa bañ a gudd sax, dañuy def li ñuy wax rek ñun baax wa def te séentu ko ñun, waaye tey sax moom xat na lool, ndax fi mu ne nii bu ñu jógee fii nii ci lu mel nii lañ jëmati, daanaka fan yi yëpp ci yooyu lañ nekk. moo tax xëy na sax mu feeñ ci waxtaan wi coono beeg yu demee noonu ak ñàkk gee jekku. ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen ndokkeel ci bis bii te di leen soññu, ndax tey li nu fas yéene waxtaane ci tënk mooy Sëriñ Touba naka la sañc Touba ak la ko fa yàlla jagleel ak ñam fa jëkk tërbiya ak nan la aare Touba ak yu demee noonu. xëy na ñu mujj ci sababu màggal ga yooyu ci tënk rek. mu ne sëriñ bi mi ngi sañc Touba awalu yawmin min muharram ama wasasin. xam nga sañc Touba ak ganek àddina Cheikh Mouhamadou Moustapha ñoo maase. bis bi jëkk ci muharram ci weeru muharram ama wasasin atum junni ak ñetti téeméer ak juróom benn moo tombee gane àddina Cheikh Mouhamadou Moustapha. booba nag sëñ baa ngi Daaru Salaam, ndax Sëriñ Tuubaa xam ne Daaru Salaam la njëkk a sanc ci ab dëkk bu mu moomal boppam. Mbàkke Bawal dëkkub maamam la, fa la gane àddina, jaar na fa waaye yàggu fa. Mbàkke Kajoor dëkkub maamam la, dëkkub waajuram la boog, fa la gane, maanaam fa la sose yoonu murit, waaye yàggu fa lool. bi mu fa jógee, bi mu sosee yoonu murit, bi mu fa jógee la ñëw Daaru Salaam sanc ko. bi mu sancee Daaru Salaam nag fekk suñu borom diggoon na ko ab pàkk bu ñuy wax Touba, waaye nag waxu ko fu mu doon exact,
mel ne leer bu koy gand mu koy gis penk bi ak soow bi ak ndeyjoor ak càmmooñ muy def léeg-léeg mu réer ci àll bi ne meng kenn du ko gis kenn du xam ci moom dara ba mu yàgg mu delsi wax nañ ne gane àddina ak Cheikh Mamadou Moustapha mi ngi ko fekk muy wër Touba bi Cheikh Mamadou Moustapha gane àddina Maam Mor Jaara moo ko tudd wax nañ ne boppam la ko tuddee bi sëñ bi dikkee ne ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam laa koy tuddee tuddaat ko waaye Maam Mor Jaara it yonante bi lañ ko tuddee sallallahu alayhi wasallam lépp benn la moo waral dégg ñu ne ci xëy na loolu moo waral ñu naan Cheikh Mouhamadou Moustapha Modou Moustapha ñaari tur yi am na ñu wax ne loolu moo ko sabab Modou Moustapha Modou gi mooy turu jëkk bi Moustapha gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne Cheikh Modou Moustapha ba tey mën naa dellu ci Mouhamadou Moustapha rek di benn tur sëriñ bi nag bi nga xamee ne loolu am na mu ne meng ci àll bi ñu koy wër di ko wër ay fan léeg-léeg mu ñëw léeg-léeg duñ ko gis ba suñ borom nag wan ko leer gi nag mu daal di sañc Touba woo mbooloo ma mat nañ fukki nit ak juróom xëy na indi fi seeni tur day guddal ñooñu ñoo gor Touba sëriñ bi daal koy sañc foofee fa la taalife Matlabul Fawzayni di xam nga xasida gi nga xam ne mooy làkku Touba ak Toubal Mahrousa lépp lu mu bëgg ci biir Touba ak lépp lu mu fay dàq mi ngi ci biir xasida gi dana ci dikk ci kanam foofee mu ko doon taalifee dàtt ba garab gam doon wér di ko taalif mi ngi ci biir kër Sëñ Saaliwu mi ngi ci ak kees ci biir kër Sëñ Saaliwu wax nañ ne foofee sëriñ bi toog na fa di taalif ba gaynde dàq mbaam àll mu daw ba jub sëriñ bi mbaam àll gi ñëw làqtu sëñ bi yëkkati ñaari tànki kanam yi gàll ko sëñ bi waaye taxut sëñ bi raf wala mu def lenn ndax booba mi ngi diyaaleeg boromam mi ngi bind tagg gi mi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaynde gi bi ñëwee ba jub ko it dafa frein ba pënd bi jóg mu taxaw xool ko ba mu yàgg mu ne wër ñett dem mbaam àll gi dem loolu bi muy bëgg a sañ ci Touba di wër toll ci di fa dugg xalwaaka di fa yëf ak di fa jaamu boromam ci jamono jooju la ginnaaw bi nag lañ ko gor mu tudde ko Toubal Mahrousa mu nekk nag ci diggante kàdd ak bépp wax nañ ne diggante kàdd ak bépp la sëñ bi sañ ca Touba fi jamono yi fi mu toogoon di ko di taalif Matlabul Fawzayni foofu wax nañ ne ak kàdd moo fa nekkoon akuk bépp am na sax ñu ne loolu moo dëppoo naag turu Touba ndax kàdd boo ko adadee ñaar fukk ak ñeent la keef gi ñaar fukk la del gi ñeent bépp ñaari baala muy ñeent boo ko boolee muy ñaar fukk ak juróom-ñett Touba ñaar fukk ak juróom-ñett la loolu moo waral ñuy wax Touba 28 boo ko déggee baatu 28 bi mooy Touba rek lay tekki mooy Touba Mosquée foofu nag dinañ fi indi xisa bu am solo boo xam ne xisa boobu maa ngi ko nanga woon ci sëñ Sidi Naar jenn jëwru na sëñ Naar jamono yi nga xam ne waa Rawdu Rayaahin ñëwoon nañ Touba doon sàkku ñu waxtaane leen ci maam Cheikh Issa yàlla dogal ñu tànnoon ñu jamono jooju laa woon def gëstu boobu lu waral maanaam njenne nu ko maam Cheikh Issa sañce ci la ma nettalee xisa bi dem demee ne ma fii kër maam Cheikh Issa nekk ci njenne muy pencum njenne kër sëñ Touba la woon ci barabi sëriñ Touba yi la bokkoon maanaam foofu ak bépp moo fa nekkoon ñu daa ko wooyee bépp tàggoo sëñ Fallou Mbacke daawut génn Touba mu ko te jaru fa siyaar fa ñaan fa doog a dem wax nañ ne ku tedd ki ku masaa yeewi ca tërbiya bu njëkk ga foofee la lay yebal bépp ga ma ngi ci biir kër sëñ Baara gi moo doonoon kër Cheikh Issa gu mag gi foofee fa la bépp ga nekk bépp googee moom lañ daan wooye bépp tàggoo sëriñ bi ku masaa yeewi dana la wax nga dem fa nga jaar fa foofee ci bépp tàggoo wax nañ ne nag sëriñ bi dafa natt la woon sëñ Mbàkke Buso diggante bépp googu ak jumaa ji ak diggante mag Daaru Manaan ne ko nattal ma siifa bi ñaata la waaye xam nga mag ñi bu ñu daan natt dawuñ natt ci ay kilomètres mu daal tàmbalee Daaru Manaan di tari alxuraan wut si njenne
booba nag tuddagul njenne bépp tàggoo lañ ko daan wax. bi mu egsee ci bépp gi ci njenne daal di am fukki isib ak juróom miim saat daal di tàmbalee foofu tari wuti jumaa ja fa jumaa ja nekk booba dara nekk gu fa nag. bi mu àggee ca bépp ga bépp googee sëriñ bi taalif Matlabul Fawzayni wala ca wetam ala kulli aaya rek fa kàdd gaag bépp gi nekkoon mooy fi jumaa ji ne moo tax ñu naan 28 tur yu dëgg-dëgg mooy Tuubal Mahruusa. bi mu fa egsee daal di jeexal téere kaw bi mu xam ne kon diggante Daaru Manaan ak bépp tàggoo ak jumaa ji fi jumaa ji ne xaaju kaw la mu defaat ko wàññeekuwaat delluwaat bépp tàggoo delluwaat Daaru Manaan daal di jeexal Minal Jinnati wan Naas. mu ñëw ne sëriñ bi li nga ma natt la woon de kaamilub alxuraan la bi ma tàmbalee bërëb sàngam ba bërëb sàngam am naa fukki isib ak juróom bi ma tàmbalee bërëb sàngam ba bërëb sàngam am naa fukki isib ak juróom muy xaaju kaw ma defaat ko muy xaaju suuf mu jeex noonu la natte foofu. barab boobu nag bu nee barab la boo xam ne Serigne Touba moo ko maanaam ci barab yi Serigne Touba yi la bokkoon nga xam ne Serigne daana fa dem di fa jaamu boroomam di fa dugg xalwa wax nañu suul na fa ay gaal téere yu bari mooy fii kër Serigne Maam Cheikh Issa gi nekk tey ci pencum njenne. kon léegi lu tax Maam Cheikh Issa moom ko loolu ci ni ma ko sëñ Sidi nettalee nee na bi nga xamee ne sëñ Fallou woote na màggal gi Touba xam nga Maam Cheikh Issa bokk na ci ñi nga xam ne ñoo sabab sëñ Fallou woote màggal gi Touba bokk na ci mag ñi ci waxtaanal diisoo ceeg moom kon am na ab cër bu mag ci bu réeree ci màggal gi. dama defaral micro bi ba mu gën a kii waaw yokkal ma son bi tuuti. bi nga xamee ne sëñ Fallou toog na ci jal bi la Maam Cheikh Issa yónni sëñ Baara ne ko neel sëñ Fallou mu wutal ma barab bu may dal màggal. booba Touba daanaka bareegul woon ay dalukaay bareegul woon ay pénc ndax daanaka pénc yi rek moo fa nekkoon muy Daaru Xuddoos péncum sëñ Suwaybu nañ ko gaa defaat. bismillah ñi ngi tolloon ci njenne googu nan la ko Maam Cheikh Issa mujj moom tam bokk ci kër Sëñ Touba yi. ñu ne bi nga xamee ne sëñ Fallou woote na màggal gi Touba Maam Cheikh Issa bi mu njëkkee màggal si booba mi ngi dal kër Cheikh Mouhamadou Mourtada wala kër sëñ Fallou ci boppam. ca déwén sa nag bi màggal gi jubsee mu yónni sëñ Baara ne ko neel sëñ Fallou mu wutal ma barab bu may dal màggal ci Touba. bi mu ñëwee bi sëñ Baara ñëwee wax ko sëñ Fallou ne ko laajal ma sabaay Issa ndax day tànnal boppam wala ma tànnal ko. nee na bi ndaw li delsee sëñ Maam Cheikh ne ko boo demee nekk mu tànnal ma ci la sëñ Fallou jëlee foofu nag nga xam ne moom ci barab bi Serigne Touba yi la bokkoon muy bépp tàggoo fu muy fee kër Maam Cheikh Issa gi nekk fuy fee ca Touba kër sëñ Baara gi daal ko koy jagleel. loolu moo waral pencum njenne nekk foofu mu ne bokk ci barab yi nga xam ne barab yi gën a màgg ci Touba la bokk ci barab yi siyaar yi la bokk. ndax xam nga ne sëñ bi mu sañcee Touba Daaru Xuddoos la sañcoon bayti muy këram moo doonoon kër ga moo barkeel ba mujj maanaam jëmmi kër ga Daaru Xuddoos la ko tudde woon jëmmi kër ga moo mujj barkeel ba mujj turu kër ga moo mujj nekk turu quartier bi turu néeg ba mujj doon turu kër gi maanaam jëmmi bayti ab néeg la woon léegi mooy kër ga léegi kër ga ci boppam moo tuddoon Daaru Xuddoos far doon quartier ba benn yoon. ak Daaru Naar mooy pencum sëñ Suwaybu ci barab yi sëñ bi la bokkoon sëñ bi dafa daan ganale naar yi ak di leen fa teeru bu ñu ko mësaa gane si ak fa ñuy wax si xaw ga ak foofu ci njenne daanaka mën naa ne Touba penc yooyu ak kër sëñ Mbàkke Buso boobu sax kër sëñ Mbàkke Buso ab dëkk boppam la woon Gédé boo xam ne sëñ Mbàkke Buso moo ko sos ak Daaru Karim ak Kayre Mbay dëkk yooyu yëpp ay dëkk la woon yoo xam ne egsi waaye yëpp Touba ëmb na ko. neen Touba googu nag turandoom mi ngi ci àjjana boo demee ci suuratu Rahd sunu borom mi ngi naan allasina amanu wa amilu saalihaati Touba lahum wa husna maabin. Touba googu mooy aw turandoom am na genn garab bu nekk ca àjjana ñu di ko wax sajaratu Touba
sajaratu Touba googu bokk na ci turandooy Touba ndax sajaratu Touba googu jëlee naa ci sëñ Mahamadou Xeyri Jaxate mu wax ne ñetti bërëb yii ñoo gën a màgg ci kaw suuf muy Makkatal Mukarrama ak Baytul Maqaddis ak Touba moom noonu la ko waxee daal ne ku yebu gëm ku yebu weddi daal ne lu waral loolu mooy baytul maanaam jëmmi Makka li tax ñu di ko siyaare Kaaba ga li tax ñu di ko siyaare dafa am pied yu suñu borom bu ko tiim bu ñuy wax Baytul Maamuur malaaka yi dañ fay siyaare yi par juróom-ñaar fukki yoon par bis barab boobee moo tax Kaaba ga amee daraja jam amee ndax Kaaba ga ab tabax rek la waaye la ko may mu foor ba di ko wër kuy julli jublu fa mooy pied ba ko tiim ñu di ko wax Baytul Maamuur bokk ci pied suñu borom yi gën a màgg malaaka yi dañ fay siyaare ji jëmmi barab ba it ñu di ko wattu bis bu set doj woowee fa nekk nga xam ne ñi dem màgg xam nañ ko muy xajaratul aswad àjjana la jógee wala ca barab boobee la jógee ñu di ko barkeeloo ñu def ko ca Kaaba ga loola moo waral Kaaba gi am daraja ji mu am ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di rañaan foofu la bëtti ba Baytul Maamuur waaye nag ba mu demee Baytul Maamuur amul bunt bu ko jàllale ci boroomam des na beneen bunt bu ñuy wax Qudsu Sidratul Muntaha mooy Jérusalem mooy Baytul Maqdis fee ca Palestine yàlla na leen yàlla teggil fitna ja nga xam ne moom la leen noon yi teg te alak ay noonam seeni noonu Baytul Maamuur maanaam Sidratul Muntaha pay la ci pay suñu borom yi bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di rañaan fa la jaar ba àgg ci boromam Sidratul Muntaha googu moo tiim Baytul Maqdis moo tiim Qudsu loolu moo waral mu amee daraja ji mu amee mu ne nag Touba li tax mu amee daraja ji mu amee mooy garabu àjjana ga ñuy wax Touba peer ya car ya moo tiim Touba daan ne ku yebu gëm ku yebu weddee daan ne fu waay mën a dekkee ci àdduna dañ lay jiital ngay daw wut ci pàkk ban mooy duratul baydaa nee na mooy tolloog Touba nee na fu waay mën a dekkee ci àdduna rek da nga daw wut si Touba kon nag buñ la fa dencee benn yoon mu gën a gaaw noonu la ko waxee de daan ni sëñ am sutu jaxate baayam daana wax ni yéen xanaa lu seen bët yi bon war ngeen a gis càll lay wurus yi bàyyee ko ci jumaa ji ci barab bu tedd bi wuti kaw ak càll lay wurus yi fi bàyyee ko wuti suuf ñu ne ko loolu de ñun gisuñu ko xanaa yow yaa ko gis kon loolu day firndeel ne sajaratu Touba gi ca àjjana peer ya moo tiim barab boobu te fu waay mën a dekkee nee na dañ lay dàq da ngay daw wuti barab ba wuti duratul baydaa te duratul baydaa mooy tombeek fi sëriñ bi def dëkk Touba nga xam ne kon boo fa dekkee day mel ne doo daw jëm fenn fa penc ma ñëpp jëm si boo fa dekkee moom day gën a jàppandi te nee na Touba turandoom muy garabu Touba ga ca àjjana nee na lu waaye wiri jaariñ dari kenn mënta dugg biir àjjana te jaaroo Touba googu xanaa da ngay bañ a dugg àjjana rek waaye nee na ala kulli àjjana moom bala nga def ne cëpp da nga jaar Touba googu turandoo wa mooy ak garab la goo xam ne nii dañ fay daje wax nañ ne sax fa la ñuy gisee suñu borom ci garab googu mooy garabu Touba ca àjjana am na ñoo xam ne sax wax nañ ne buñ gisee suñu borom dañ naan nañ far toog rek bañ a dañuy fàtte sax àjjana ndax dañ ne li àjjana neex gis suñu borom moo ko dàq ndax su gis suñu borom moom leneen la Seydina ku wedd laajal Seydina Moussa kalaamullaahi ba mu laajee suñu borom ne ko dama laa bëgg a gis suñu borom jox ko ay tegtal ne ko wax gi may wax ak yow na la doy mu ne ko damaa bëgg rek nga may ma gis la yonent bi suñu borom yebal ko ci ab doj waaye ba mu demee ca doj wa suñu borom nee na dafa jël ci boppam luy tolloog fepp suuf wala lu gën a tuuti fepp suuf yebal ko ci doj wa dafa tiit ba toj ba nekk dóom te Seydina Moussa ba nga woon ca biir di xaar suñu borom pour gis ko nee na loolee suñu borom dindee ci jëmmam yebal ko ca doj wa képp doj wa dafa toj ba def pënd Seydina Moussa xam na ca biir doj wa ñeent fukki fan ba mu xiiqee dane suñu borom kenn mënu laa gis suñu borom ne ko kon yemal ci rek may wax ak yow ndax may naa la daraje may wax ak yow kon sajaratu Touba googee mooy turandoom alxuraan indi na ko léegi nag Serigne Touba ñan la fa jëkk tërbiya ndax bi nga xam ne yàlla defal na ko lool ba mu war Touba ba gis ko ba sanc ko da koo sanc ngir jaamu yàlla
ak tërbiya. ndax xam ngeen ne sëriñ bi ak njëlbéenam daf daan jàngale waaye dafa dem ba weesu jàngale dem ba mu yàgg mu wax ne sun borom moo ma wax bàyyil jàngale tey tërbiya tey jëmale ci yàlla amarani rabbi bi an usarriha bi anni malaasun waximan mawsuhun fa man arada dunya fii kiltay daayni falyus bihi ku bëgg a mucc adduna alaaxira na ñëw wéeru si ci man. sunu borom moo ne ma bàyyil jaarale ko ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyil jàngale tey tërbiya kon tërbiya ndigalal sunu borom la ci am. ñooñee mu doon tërbiya nag mooy ñi njëkk ànd ak moom nga xam ne dem nañ ba àgg ci darajey lawhul mahfuus bu xalima ngay bind dañuy dégg géej gi sëriñ bi ne leen loolu moo dàq jàng. loolu nag mu ne su koo amee ci diggante ñaari feggu jàng kese mënu ko mayee waaye tërbiya moo koy mayee. ana ñan la fa sëñ bi njëkk tërbiya mooy ña njëkk jébbalu rek ña njëkk jébbalu fukk dinaa ci indi fukk rek. ki nga xam ne moom moo njëkk jébbalu bi sëñ bi waxee ne suñu borom digal na ma bàyyi njàngale tey tërbiya jëmale ci yàlla daara ja dafa tas ñëpp dem am ñu néew ñu des waaye fukk ñi may lim bokkoon nañ ci ñi des bokkoon ci mag ñi nga xam ne daanaka ñenn ñi sax ñoo féeti sëñ bi ak mag. ke ci jiitu mooy sëñ Adama Gueye awalu man amana bi Adama Gueye loolu sëñ bi ko waxal boppam bi nga xamee ne suñu borom nee na ko rabbi ashabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi ala man sahibana li taxallumi faleer taxin wa man arada ma aradna parisil mahana képp koo xam ne jàng rek moo la indi ci man demal jàngaleetuma damay yare jëme ci yàlla damay àggale ci yàlla képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg toogal loolu la sëñ bi wax daara ja tas am ñu des ña des nag sëñ Adama Gueye ci la bokk na ci moom moo njëkk jaayante. ka ca topp mooy sëriñ Masamba Diop Sam ka ca topp mooy sëriñ maam Ibrahima Sarr Njaañ ka ca topp mooy sëriñ Daam Abdourahmane Lo mooy ñeenteel ba ka ca topp mooy sëñ Mat Gueye jëmooy waa jëmooy gay yi ka ca topp muy juróom-benneel ba mooy sëñ Daaru Xasan Njaay ka ca topp mooy Cheikh Mouhamadou Ndumbe Mbàkke gën koo xam ci Ahmadou ibnu Sahidin moom mbokkum sëriñ bi la surtout maam maaram la ka ca topp mooy sëriñ Mbàkke Bousso di doomi nijaay sëriñ bi ka ci topp mooy sëñ Mouhamadou Fadiama Ñang boobu moom it mbokkum sëñ bi la ci côté ka ci topp mooy sëñ Mor Ndiaye Tàggaar mii ñu xam mooy fukkeel ba waaye am na ay sew-sew yu ma gis ci biir yoo xam ne ni man maa ko ci génneel sama bopp ndax sëriñ Daaru Xasan Ndiaye mooy juróom-benneel bi boo bindee Daaru Xasan juróom-benni araf rek la sëriñ Mbàkke Buso mooy juróom-ñaareel bi sëñ Mandumbe boo limee ay araf yi juróom-ñaari araf rek la sëñ Mbàkke Buso moom it mooy juróom-ñetteel bi boo limee ay arafam arafi tur yi juróom-ñetti araf la sëñ Mouhamadou Fadiama Ñang boo bindee Mouhamadou Fadiama Ñang indiwaale sàdda gi juróom-ñeenti araf la sëriñ Mor Ndiaye Tàggaar boo ko bindee araf yi boo ko wàññee fukki araf la loolu man maa ko génne sama bopp man sama jëmi bopp maa ko xereñe ci biir loolu tamit nekkaat beneen kiimtaan sëñ Adama Gueye mi njëkk a jébbalu mooy première aw arafam aw turam benn ko tàmbali sëñ Masamba Diop Sam mi nga xam ne mooy ñaareel bi jébbal aw turam baa ma nga ca te baa ñaar la te moom mooy ñaareel bi sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye moom mi ñetteel bi aw santam boo ko xoolee ñett rek la jiim loolu moom sama yi fi bopp la waaye li ma juble wax ma ña fa sëñ bi njëkk a tërbiya mooy ñii bi sëñ bi sañcee Touba dafa dëkk Daaru Xuddoos muy këram wax naa leen ko sànq ak Madiana ak Njenne ak Sixaw gaak yooyu di baagante mu nekk ay kër bu yisaa mu nekk fii bu yisaa mu nekk fii mu sañc daara fu ñuy wax ndaamaatu sañcal fa sëñ Daam Abdourahmane Lo muy jëwriñ ju mag ja sëñ Mandumbe Mbàkke nekk topp jëwriñ bi ci wetu penku bi sëñ Daam Abdourahmane Lo moo waral ñu ko wax ndaamaatu ak ndaam su réewul sëñ Ibrahima Sarr Njaañ moom la sañcal ci wetu càmmoñ ji sëñ Masamba Diop Sam moom la sañcal ci wetu gànnaar gi maam sëñ Ibrahima Fall Babil Mouridina moom la sañcal ci wetu soow gi moo tax ñu naa Baye Fall ga loolu moo indi Baye Fall ga moom ci ginnaaw la féete jumaa ji ndax maam Cheikh Fall moom loolu la taamu moom mbiram yëpp moom wax nañ ne sax dafa waxoon ne maanaam buñ ma doon denc suuf sax nee na buñ dee gasal ñu tedd ñi ñaari meetar mën nañ ma gasal juróomi meetar ma féete leen suuf ma gën leen a suufee
nga xam ne moom xam nga lim naa fukk te fukk noonu tudduma ci maam Cheikh Rafal moom fanweer ak juróom-ñeent bi ñu jébbaloo moom moo ñëw ñeent fukkeel leen comme ni ko Seydina Omar defe woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seydina Omar fanweer ak juróom-ñeent dañoo jébbalu dañoo tuub dugg ci lislaam wax ashhadu an laa ilaaha illallaah di nëbbatu di làqatu duñ nodd ci kaw duñ nangoo feeñ di làqatu lislaam ji nekk lu suufe loo xam ne ni ci xuntoo lay doon. Seydina Omar bi mu jébbaloo dafa génn jaasi daane ca kaw bu dee dëgg ca kaw toj tax yépp ñuy nodd ca kaw di wax ashhadu an laa ilaaha illallaah nodd ca kaw moom ci Seydina Omar la tàmbalee donte Bilaal moo doon nodd kat bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi gën a fés. maam Cheikh Rafal tamit bi mu dikkee ci sëñ bi di ñeent fukkeel lu baree bari moo ko feeñal ci yoonu murit rawatina ci wàllu taalibe muy summi dàll summi mbaxana joxe ñaari loxo sujjóot araam yu baree bari daal moo waral muy baabi ñu tudde ko baabil muridina dëggi ak taalibe ak dëggi war may sëriñ Tuubaa yu war ma jën war a jox sëriñ bi di maam Cheikh Rafal dikkee la xew te moom mooy ñeent fukkeel te moom moo ne yoonu murit dox na lu mat at muy doog a dikk waaye bi mu dikkee la feeñal lu baree bari moo waral sëñ bi mu sañcee Touba ñeenti daara yu dafa si njëkk sañc ñeenti daara yooyu ma wax nag muy daaray penku ak daaray soow ak daaray gànnaar féete gànnaar ak féete soow ñeenti daara yooyu mbooleem ñi sëñ bi njëkk a tërbiyee ñëpp muy seex su mag si ci leen bokk ci biir daara yooyu lañ nekkoon. waaye nag dafa am ci seex si ñoo xam ne dañoo am seen jaglay bopp yoo xam ne bokkuñu ci woon ci maanaam ku mel ne maam Cheikh Issa moom bokk ci ñi nga xam ne dañoo ñëw tërbiyewu waaye moom boo xoolee li mu liggéeyal sëñ bi li muy rëy lépp ginnaaw bi mu seexee la ko liggéey kon da nga ciy dégg ne moom bi muy ñëw ci sëñ bi am na leneen lu ko indi woon lu dul mbooloo ndax koo xam ne nii bi nga dikkee dañ laa defal li ñu lay defal ci bis bi yow nga doog a tàmbali nga xam ne loo dégg ñu ne maam Cheikh Issa def na ko ci yoonu murid rek bi mu koy def seex na ba noppi kon defu ko ngir wut mbooloo defu ko ngir wut ngërëm am na ngërëm ba noppi dego def nga xam ne lim def lépp daanaka njukkal Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal ko ak jéem koo fay moom la ko defee waaye bis bi mu egsee rek bi mu jébbaloo ci la am li muy am lépp ci la bis bi loolu nag mel na moom nga koy dégg du ñaar bis bi la egsi bis bi ci la njëkk gisante ak Sëriñ Tuubaa ci saahir nag ci saahir waaye baatin moom loolu moom yeneen mbir la ndax sëñ bi moom bari nañu ñëw ci moom ñoo xam ne nii mottili randiwu rek la waaye fan dajee du ci àdduna mottili randiwu rek ñu baree bari ci seex si ñu maanaam noonu la demee fañ gisanteeg sëñ bi ba fan àndeek sëñ bi am na ci loo xam ne sax neexut a wax ndax am na seex boo xam ne ci sababu maam Cheikh Issa ci la ñëwee ci yoonu murid ndax nee na sëñ Touba maam Cheikh Issa nee na dama ànd ak Sëriñ Touba ca asal ma romb ko ma ne sëñ Touba kee de góor yàlla gee de bari na solo lool te ñu ko yóbbaale àdduna mu ne ko bisimilah kon kooku loolu moo sabab ak ñëwam ci àdduna ànd ak Sëriñ Touba te buñ ko tuddoon tey seex yi gën a mag dañ ci lañ koy boole. kon loolu ak ñu baree bari ñoo xam ne fan ànd ak sëñ bi du ci àdduna waaye dañoo ñëw di mottali si loolu moo waral bu yëf yi gàttee ba egsi ci bis bi rek jébbalu ci bis bi ñu seexal ko ci bis bi mu am ngërëm ci bis bi loolu kon da nga ciy dégg ne rendez-vous ba dañ koy mottali rek waaye du woon foofa mu doog a tàmbali nag liggéey ndax bi muy daataa egsi rek ci la am li muy am ci ruugu nar a wuyoo jenn rek jot na ci te gisaguñ Sëñ Tuubaa kon moom ay manaaxibam ay mbiram moom loolu lépp kiimtaan la ndax loolu tamit lu yéeme la ci kanamu Sëñ Tuubaa tamit la njëkk amee taalibe bi muy Sóori Jóob moom kon ñu dellu ci sañcub Tuubaa bi nga xamee ne sëñ bi sañc na ko nag daal di taalif xasida gu ñuy wax Matlabul Fawzayni Matlabul Fawzayni googu lépp lu sëñ bi bëgg biir Tuubaa rek ak plan beeg lam fa ñaan boroomam ci ay xeeti xéewal ak i may ak i daraja ak wàllu kaaraange yëpp sëñ bi def na ko loolu moo sabab sax sëñ Tuubaa bi ko suñ borom wonee nattub géej gi ba mu gis ko suñ borom da ko xamal ne ko nag fii ma la ko wone nag maanaam faaw nga génn ko muy doog a egsi waaye fii ma la ko wone du la fi jote bi mu duggee xalwa ba gis nattub géej gi gis ndax ne dinaa ci dikk ci kanam ci la xam ne nag moom kon faaw day génn Tuubaa natt bi doog a ñëw waaye fi la gisante ak yonent bi fi la signé contrat bi
contrat yoonu géej gi biir Touba la ko sëñ Touba signé waaye da ko signé ba nag suñu borom xamal ko ne ko boo génn Touba du la fekk ndax yow da ngaa xas aar Touba nag ñag ko ñag na ko ñag boo xam ne dara ci xeeti lor mënu la fee fekk. ci la sëriñ bi gàddaayee nag daal di tuxu dem Mbàkke Bari ci Jolof sanc fa foofee fa la ko tubaab yi fekk yóbbu ko ci géej gi waaye bu toogoon Touba dara du ko fa fekk du mën a génn te signé na contrat bi dem gi ba noppi dogoon ko nag dem gi wolof nasaraanu tegoon billaay ñëpp dem niiraan sëñ bi bind wax ne wa maskani salim minal fujjaari wam nun alal ahli bi maa in jaari wa maskani xal maskanan mubaraka wa sayyiran ni saalikan wa naasika adduxooka an taj'alahu daara tuqaa wala xilmi wa diine wa daara lirtixaa yow suñu borom na nga ma defal sama dëkk bi mu mucc ci mboolem luy xeeti kàccoor képp kuy borom ak caay-caay wala ngay borom ak kàccoor wala ngay yàqkat wala nga bokk ci ndawal iblis na nga ko musal sama dëkk bii kon ku ngàmp aw saw ay wuti fa ci sa kaw lay këpp te doo àgg na nga leen xéewale sama waa dëkk bii ndox muy daw loolu moo waral ma wax ci ma gis ci sama gis-gis bopp ne Touba ndox ma fa ne ndoxum saa yi ma fa ne dafa neex a jëlee ndax sëñ bi da koo ñaan damaa jëlee ndox ma ko tax di ñaan du ay taataa waaye ñaan gu nangu moo waral ndox du fa neex a jëlee ndax wax dañ ne ci nett li ne woon na bu ñu demee ba garabu foften bari ci sama dëkk bi bu boobaa ndox dootu fi jeex te Touba kër gu ñu fa sañtul rek boo fa demee fekk fa foften ci biir xanaa borom a koy gor waaye faaw mu sax fa mu wax ni yow suñu borom na nga def sama dëkk bi muy dëkku barke di dëkku naataange di dëkk boo xam ne dëkkub jaamukaay yàlla jëpp dëkkub soobukaay suñu borom la na nga ma defal sama dëkk bi muy dëkkub ragal yàlla ak dëkkub xam-xam ak dëkkub diine ak dëkkub yéegukaay jëm ci yàlla wa jannatin li salikin muridi wa jannatin an hatikil maridi na nga ma defal sama dëkk bi muy àjjana ñeel bépp murid bu soobu kon Touba àjjana la Serigne Touba moo ko wax am na yeneen firnde yu ko firndeel na nekk pakk ci bépp aji fetteerlu yoo xam ni dañ fee jëm si ak lor wala yàq bu man faxan li kulli haadin muslimi bu ma faxan an kulli haadin mujrimi na nekk njariñ moom Touba ñeel bépp jullit bu bëgg a gindeeku loolu université ba firndeel na ko ak yu bare bari ak daara ya dafa nekk ci ay daara ëpp na junniy daara jumaa yi tamit ka saalika dafa nekk bari na lool ñaanu sëñ bi moo da koy firndeel na nekk it ab fegukaay défense bépp kàccoor buy jalgati wa hajjatan liman bi tufhin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xadaa mu ne na Touba nekk ajukaay ñeel képp koo xam ne nii dafa lompoñ nag la wax maanaam képp koo xam ne dangaa lompoñ ci dem Màkka amoo paas wala amoo wér wala amoo alal bi la fa yóbbu siyaare Touba na nekk sag aj na nekk yoolu maanaam boo defee boo tëlee ci dem Màkka siyaare Touba na nekk yoolu ku mel ne ku dem Màkka loolu sëñ bi moo ko ñaan waaye na nekk aw lay ci képp koo xam ne ni wute nga ak man wala nga wuteeg alxuraan wala nga wuteeg diine wa hajjatan liman bi def ni irtada wa hujjatan ala muxaalifin xadaa ëllëg képp ku wuteeg sëriñ bi ëllëg Touba dana nekk saw lay te dal sa kaw wala képp ku wuteeg diine mu wax ci biir ne wax fir liman banaw binaa ahar rafiix wax fir liman amarohum bi yéeme muy lu yéeme jamono yi sëñ bi wax naan yàlla na nga jéggal mboolem ñi yëkkati sama tabax bi sama tabax bu kawe bii na nga jéggal mboolem ñi nga xam ne ñoo ko yëkkati ñoo ko tabax te booba Touba ak mbooy la na nga jéggal tamit ñi nga xam ne digal nañ leen tabax bii na nga jéggal wala jamihi man ahanahum ala binaihi allati bi fadlika ixtala bayit wu làmboo ay secret mi ngi noonu ndax sëñ bi dafa wax ne na nga dimbali mboolem ñi tabax bi na nga yëkkati ki nga xam ne ci moom la tabax bi yëkkatikoo bi fadlika ixtala foofu aw sew dafay nekk na nga leen na nga defal mboolem ñi tabax bi ak ñi leen doon dimbali ak ñi leen ko digal ak ki nga xam ne ci moom la tabax bi yëkkatikoo na nga ko defal ay ngëneel te ku ne xam ne ne Cheikh Mamadou Moustapha moo fondement jumaay Touba moo ko tabax ba mu yëkkatiku waaye sëñ Fallou moo ko eggale moo tabax sooral bi Lamp Fall sooral boobu nag mu tabax sëñ bi wax ne binaa ihal la si tabax bi nga xam ne ixtalaa kawe na bi fadlika ci sa ngëneel yow sun borom bi fadlika googu daal làmboo sëñ Fallou Mbàkke la mooy fadlika gi ndax bi fadlika gi baa gi moo tàmbali baat bi keef gi moo ko mujj baa ak keef mooy Mbàkke fadlu moo nekk diggante bi te sëñ Touba dafa wax ne na nga jéggal yëkkati
mboolem ñi nga xam ne na nga jéggal mboolem ñi nga xam ne tabax nañ tabax bi ak mboolem ñi leen ko digal ak mboolem ñi leen ci dimbali ak ki nga xam ne moo ko yëkkati ba ñëpp seen ko daal di indi aw turam ci biir. xam nga loolu mbir la kon Touba noonu la demee kon Touba bari na lum niru Màkka ndax wax naa léegi ne la ñetti barab yi gën ci àdduna yi nga xam ne moom ku yebu gëm ku yebu wedd waaye looloo lay am ñetti barab yi gën a tedd ci àdduna mooy Màkka ak Baytul Maqdis ak Touba ak Madinatul Munawwara man dama ko jëlale ndax tëdd gu fa yonent bi saa dem gu fa yonent bi saa sam demoon moo waral mu tudd Madina waaye Tayba la tuddoon Yasrib waaye moom bokk na ci pàkk yi gën a tedd kooku moom des ko jëlale barab bi yonent bi tëdd moom benn barab melut ni moom waaye barab yi daal benn barab melut ni moom Touba nag dafa bari lum niroo ak Makka bokk na ci rek Makka étage yi bari na lool immeuble yi bari na lool macha allah boo fa demee da ngay jàpp ne sax Europe nga ne ngir rafet gu mu rafet waaye loo fa séen lu mu kawe kawe ak lu mu yàgg lu mu rafet rafet Kaaba gaa ko fa jiitu waaye boo demee Touba kasaalika naka noonu tabax ya bari na lool étage ya bari na tëli ya bari na waaye loo fa séen lu mu fa rafet rafet jumaa jaa ko fa jiitu jumaa ja moo fa njëkk a nekk ab tabax waaye boo demee Makka Kaaba ga moo fa njëkk a nekk ab tabax fu waaye di jublu tamit Kaaba ga ngay jublu mooy penk bi fu waaye nekk ci àdduna rek Kaaba ga ngay jublu Kaaba ga mooy xibla waaye penku nag moom mooy fi jant di fenke mooy penku moo tax ñu naan penku waaye xibla nag moom xibla boo ko déggee mooy fi Kaaba gi nekk rek fi Kaaba gi jublu rek moo tax ñu naan duñu wax ne booy julli duñu wax ne jublul penku dañ naan jublul xibla boo jubloo penku bu la Kaaba gi féetee ginnaaw nag kon jubloo kon sa julli du baax bi kon xibla mooy fi Kaaba gi jëm waaye penku mooy fi Kaaba gi nekk ñun nag yàlla dafa dogal suñ penku mooy suñ xibla am na ñoo xam ne suñ penku ñun mooy seen soow mooy seen safaan bi la dañuy won ginnaaw jant bi di julli jublu Kaaba ga kon loolu mooy Touba ngeneel yooyu la ko fa yàlla defal léegi nag sababu màggal gi mooy lan sababu màggal gi weesuut mooy sababu yoonu géej gi rek yoonu géej gi mooy màggal gi ndax xam nga contrat bi ko sëñ Touba signé Touba suñu borom def ko ne da ngay génn Touba dem Mbàkke Bari natt bi doog la faa fekk ndax lenn luy lor du la fekk Touba ndax yaa ko aar bu noppi sëñ Touba dem Mbàkke Bari natt bi fekk fa fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar 1895 dëppoog le 10 août 1895 dëppoog bisub gaaw sëriñ bi wax ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmati muxtaar yi fii sahri safar loolu sëñ Moussa Ka sax moo ko woy waaye sëriñ bi moo ko wax sëñ bi da ko wax sëñ Moussa Ka woy ko yaa ci dikk ci kanam léegi sabab bi nga xam ne moo tax sëñ bi jaayanteeg boroomam dem ci géej gi mooy lan sëñ bi nee na ci mbindum Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana moo ko bind ci Irwa Nadim sëriñ bi dafa wax ne inni balaxtu ma tabluxul asiyaaxa min maratibi suyooxa imaanan wa islaaman wa ihsaanan istilaahan sëñ Tuubaa daf ne bi may dem ci géej gi fu góor yàlla di àgg naa fa fu ab sëriñ di àgg ci imaan ak lislaam ak lihsaan àgg naa fa bu fekkoon ay daraja rek moo tax a dem ci gi du ma jëm fenn ndax am naa ko mu doy sëkk waaye daa am leneen lu ma dese loo xam ne gaa yi àgguñu ca te gaa yi mënuñu koo am loola moo luqi sama bët ñu ne ko loola mooy lan Mbàkke mu ne walakin baxiya ala ma yuxliqu nii wa yusru nii wa faqduhu asaddu alayya min waqi sinaani wa taxtihil binaan dafa wax ne dafa am loo xam ne nii ñàkk ko bëgg naa ko te ñàkk ko jaral na ma bët bu fuq jaral na ma bëñ bu damm loolu la sëñ Tuubaa wax bi muy dem ci géej gi dafa am lu ma gis daraja ju ma gis joo xam ne soxla naa ko soxla goo xam ne ñàkk daraja jooju jaral na ma bët bu fuq jaral na ma bëñ bu damm waaye dem na ba ñëw liggéey bi te bëtam fuqul bëñam demul bi muy dem ci géej gi ñu ne ko Mbàkke xanaa loolu réy na di loolu lu mu doon mu ne alaa wa huwa kamaalul imaani allasi al mahrifatu billaahi xaqa mahrifatihi wa kamaalul ihsaan allasi huwa al yaqinu wa kamaalul ihsaan allasi huwa al wusulu ilallaahi tabaaraka wa taala daal di wax ne dëgg-dëgg xam yàlla bi may dem ci géej gi des na ma bëgg xam yàlla dëgg-dëgg ba dara duma ëmbati ci suñu borom waaye dafa dem ba weesu foofu dem na ba wax ne dama xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanillaahi bi mu demee ci géej gi ba ñëw la bind loolu kon kay ki doon sàkkoo xam yàlla dëgg-dëgg xam far suñu borom boole ak dundam ak dundam muy benn maanaam mbiram du loolu déggin la laaj mooy mbiram du jeex ci àdduna du caagi ne
da nga koy tekkee rek ne sëñ Tuubaa daa tab maanaam dund ak yàlla ak dundam benn la nga firi ko ci saa yi muy niru bokkaale déedéet waaye ci gàttal bay di mooy mbirum sëñ Tuubaa du jeex ci àdduna du fay kanam rek lay jëm ndax moo ko wax fustu wa ayyaamis darat umoosi wa fustu bil xamoosi bari na lu murid yi di wax loo xam ne day niru waxi daanu ko ci wax ju rëy te fekk sëñ Tuubaa moo ko njëkk a wax ka ko wax sax xamut loolu xam nga da ngay dégg wax wala fi naan sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kenn la am loolu sëñ Tuubaa moo ko waxal bopp xam nga moom fustu wa ayyaami isdarat umoosi wa fustu bil xamoosi dafa wax ne suñu borom may na ma loo xam ne sama kanam sama tay ju ne day gàccal sama démb ba àdduna tukki sama tay ju ne day gàccal sama démb loolu kay mooy li olof di wax naan tànk li murid di wax naan yoonu murid amul tànk ginnaaw tànk kanam la am ba tax na képp kuy sikki saaka ci yoonu murid wala nga bañ ko sax yàlla dala fay yàggal ba nga gis résultat yi nga doog fay jógee sëñ bi nag dafa waxoon ne dëgg-dëgg xam yàlla ak dëgg-dëgg am yaqin sama diggante ak sama borom ak dëgg-dëgg am lihsaan baro yi ma yàlla boole ma mën leen a añal loolu moo ma tax a dem ci géej gi waaye bi muy dem moom am na daraja di mu war a am waaye booba suñu borom daf ko wan ci ay ruu loo xam ne lim bi kenn xamul nu toll ay milliards yi ruu yoo xam ne maanaam moo leen war a xeeti li ñu dem àjjana te léegi maanaam mi ngi mel ne rek ku bay am sàq te ñi nga war a dundal ci sàq mi xëjuñ ci nga neen léegi naa dem wutiwaat beneen dund bu leen boo xam ne dana tax ñoom ñëpp ñu mën a suur loolu moo yóbbu sëñ bi ci géej gi waaye bu doon jëmee boppam kese du dem fenn waaye jaam ñi xettali jaam ñi ëllëg moo ko tax a dem bari na it seex yu dellusiwaat ànd ak moom jàppale ko ci ramm moom ëllëg yomal xiyaam rammale ko loolu moo leen tax a ñëw waaye bi ñuy ñëw fees nañ dell maam Cheikh Rafal ci la bokk maam Cheikh Issa ci la bokk ñi nga xam ne dañoo dellusiwaat ànd ak sëñ bi ngir bu ëllëgee yomal xiyaam ramm moom sëriñ bi di wax ñu bokk ci ña koy def waaye bu doon seen jëmi bopp kese mën nañoo bañ a ñëwaat mën nañoo bañ a ñëw ci sëñ bi waaye bëgg mën a xettali ay ru ëllëg suñ borom la mu wax ci bis ba tar gaag yàggaay gaag problème nga fa am ak layoo baag yooyu loolu bu góor yàlla yu bëree bëri moo leen tax a sóobu ci yoonu yàlla moo leen tax a ànd ak sëriñ bi ngir mën a bokk ci ramm moomee kon daanaka mën naa ne boo xoolee gaa yu baax yooyu suñ njariñ képp moo leen tax a sonn nga xam ne sëñ Tuubaa kon li mu daj ci géej gi lépp njariñal jaam yi képp la moo tax mënuñ koo fay kenn mënu koo fay lu ko waaye defal rek mas naa wax maam Cheikh Issa ne ko Issa de li ngay def lépp xam naa fay ma rek nga ci jublu waaye boo yëgee ne naar bi fi indi xorom rek doy na mënu maa fay li ma la defal daal moom mënatumaa defal lu ko kii ndax nee na booba Cheikh Issa dafa ñëwoon ci kër sëñ Tuubaa di def kër lenn lu ne mu ne ca lu mu jeexal rek dem ci leneen sëñ bi di ko xool rek ba mu yàgg mu ne ko sa coono bi yëpp di jéem maa fay la waaye defal naa loo xam ne mënoo maa fay waaye boo yëgee ne naar bi fi indi xorom rek doy na daal di koy wàccee daal ne ko demal tëdd te noppalu te xam ne wàcc nga doy na sëkk kon ñooñu loolu moo leen taxaw na ànd ak sëñ bi nag sababu yoonu géej gi weesuwul loolu ñett yooyu mu wax sëñ bi daal cee teg na daal ne umanitu hasihi salaasa ñett yi ma wax nii illaa bi muqaalatihim allati hiya sababun fi salabil iman ñett yooyu mu wax suñu borom daf ko xamal ne ko ñett yi day bala nga ko mën a am danañ la jaxaseeg say noon muy tubaab yi te jaxaselaak maanaam jaxaselaak say noon nga dëkk ak ñoom day daana sabab rek ku ngëm wala iyaasu billaahi la ci sëñ bi teg waaye sëñ bi jaxasoon ak tubaab yi ba liggéey li muy liggéey juróom-ñetti at yu manqué ay weer ba delsi te ngëmam daa yokk waaye ngëmam rek ku ndax may gi daraja ji ak may gi ak njëg gi bi ñu ko wanee góor yàlla yi ndax góor yàlla yi bari gisoon nañ ko waaye bi ñu leen ko wanee dañoo arrière daal ne lii moom attanuñ ko ndax suñ ci sóoboo rek ñoo ciy des te suñ borom da ko cee tegal ne ko lii nga engagé day soo ko sóoboo soo dëppee da ngay perte soo dëppee rek soo onkee da ngay perte soo arrière da ngay perte li nga basé woon da nga koy ñàkk waaye maanaam wala yaasu billaahi sa ngëm rek ku sax da ciy xaj sëñ bi ne ko man day yaa ma bind yow suñu borom ba ma téyelee roogi day sama jom ak sama fit àttan na lii waaye roogi nag moom yaa ko bind yaa xam ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bu dee roogi rek man garanti naa ko ci ndigalal suñu borom daal ne ko dinaa la booleeg ñu lay wettali nag muy ahlu badar waaye duñ la dimbali ci dara nag mu ne waa baax na loolu moo sabab sëñ bi muy dem ci géej gi àndut ak kenn boo àndoon kenn rek bu dikkee mën nañoo tuumaal kooku ne moo ko jàppale wala moo tax nangam xam nga léegi rek ni wax ji bare kenn ku ne kon bu boobaa danaa ne
diw ak diw ma sëñ bi àndaloon ñoo ko jàppale bërëb sàngam ñoo ko jàppale bërëb sàngam loolu moo waral mu engagé loolu moo siñanteeg suñu borom moo waral àndut ak kenn bi muy départ sax am na ci seex si ñoo xam dañ ko ne Mbàkke bàyyil ñu xareek tubaab yi ñoo leen man bàyyil man maa wax aw turam ndax booba mbooloo kooku mën naa xëy dajale junni nit seex ba ko waxoon sëñ bi ne ko man yaakaaruma ab soppi ragaluma ab noonu bàyyi ma dem xeex bi maa koy xeex ba mu jeex te kenn du ma ci jàppale loolu moo waral ñu ne ñëpp ne tekk xaar ko mu dem ba ñëw liggéeyam bu rëy boobu moo waral sëñ Musaa Ka ne yaa saa ili an sababi taxsimi yow ma xuróo ji sayxinal xadimi min daarihi tuddaha bi Mbàkke baari bi isni xaalixil barayal baari xaraj ci yow ma sabti saamina asar li xidmatul muxtaari fii sa ñetti bayit yooyu sëñ Musaa Ka moo ko way waaye nag mi ngi ko tibbe ci tibb mbindum sëñ bi ndax sëñ Musaa Ka gisaaw sakkoor bi mu way gisaaw sakkoor boobu sëñ Tuubaa moo ko def ci arab doon tontu benn naar xam nga sëñ Tuubaa yoonu géej gi bu ko nettaliwul woon lu ci bari tubaab yi dañ koy nëbbu ndax tubaab yi dañoo échec daal ne nañ nëbbu fépp foo xam ne daje nañ fa ak moom mu gàcceel ñu fa rek nañ ko nëbbu sëriñ bi ne leen lépp maa koy bindal sama bopp ba mu leer bala maa tuumaatoo comme bi may dem anduma kenn bi may dikk anduma kenn sëriñ bi daal di bind lépp loolu moo waral bi ko naar boobu laajee naar bu tudd Abdou Latif ne ko yoonu géej gi laa bëgg nga nettali ñu ko sëriñ Tuubaa nettali ko téere ba mi ngi tudd Gisaawu Sakkoor xatuuf fii jawaab Abdou Latif téere boobu ci la sëñ Musaa Ka sukkandiku ba taalif Gisaawu Sakkoor ci olof waaye li nekk ci Gisaawu Sakkoor bu olof lépp ma ngi ci Gisaawu Sakkoor bu arab bi nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko def bon xarit ci yow ma sabti googu ci la génne kon nga xam ne sëriñ bi moom kenn du moom moo waral maam Xaadima Jaxate Kala mi nga xam ne bokkoon na ci ñi ko doon toppal dafa mujj wax sëñ bi ne ko yow yaa doonoon sunu donga waaye léegi yaay sunu sëriñ yaa doonoon sunu doom waaye léegi dem nga ci yàlla bàyyi na min ni li ahmada bamba taarikan naasi ilal ilahi fa am saa sayyidan naasi man jan malaasan ma foran maw ilan wasalan umal jaan fii ululul bu si wal baasi loolu Xaadima Jaxate Kala moo ko seere ci moom te Xaadima Jaxate Kala mat na bàyyi sëriñ bi ci saayir ndax moom Maamor Anta Sali ñoom ñoo daan atteel Lat Joor Xaadi moom Lat Joor la àndaloon daa ko atteel waaye dafa dem ba sëñ bi jommal ko mu wax loolu daan ne Ahmadu Bamba bàyyi na nit ñi dem ci yàlla ba mujj moom mooy sangub nit ñëpp mooy wéeruwaay bi mooy làqukaay mooy rawukaay bi loolu Xaadima Jaxate Kala moo ko wax te bi mu koy daataa wax am na fu mu jaar ak sëñ bi ndax wax nañ ne sax wax na ko ne ko maag sa baay ñoo doonoon sa baay léegi yaay suñu baay nee na wax nañ ne sax loolu àgg na jeex maag sa baay ñoo doonoon sa baay waaye léegi yow yaay suñu baay raw nga nu dem ci yàlla bu ñu fàtte loolu maam Xaadima Jaxate wax na ko sëriñ bi kon xanaa kat day mel ne li duuf ci nag wi xaju ci li tam mbirum sëñ bi moom bu ñu ko toppee dana yaatu lool xanaa kon dañuy jéggulu rek tënk ko foofu ba ëllëg insha allahu ñëw sofaat rek ñu ngi jéggulu ñëpp di baalu àq ñëpp di ñaan bis bi ñu yàgg ko def yàgg ko taxawal daje ci ngërëmal borom Tuubaa daje ci ngërëmal maam Cheikh Issa Diène ndax am na solo lool waaye faral di wax ne bayit bi sëñ bi bind wax ne fataxtu baaba sukri min saxari safar tayyiban nafsin duna durin aw safar xam nga daa njëkk a wax ne runtu sukurallaahi sel jalaal min talsasin daal digle màggal gi daal ne na ngeen ma santale yàlla sama borom li ma ameel suñu borom ci ak cant at mënuma ko léegi nag képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nanga ma santale suñu borom boo ko defee de ëllëg la ma jëlee ci sama borom du la ump liggéey bi ma jëlee ci sama borom ci géej gi képp koo xam ne def nga sa dërëm ci màggal gi boo ëllëgee loolu du la ump dana la leer nañ ñu ne ko nan lañ lay sant mu ne runtu sukurallaahi si jalaal min talsasin bi sukri wal xalaali talsasin muy atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent ci la sëñ bi njëkk a woote màggal xam nga sëñ bis bi muy dem lay màggal waaye dem na ba ñëw ba dem gànnaar ba dem Jurbel ba am fa ayat doog a woote màggal gi du caagi ne màggal gi sëñ bi daa départ rek ñuy màggal déedéet du caagi ne sëñ bi daa ñibbisi it ñuy màggal waaye sëñ bi fanweeri at ak ñett lim siñante woon contrat ak boromam fanweeri at ak ñett yooyu ba mu jeexee ci la ak dundam jeex fanweeri at ak ñett yooyu ba muy bëgg a jeex nag ba yàlla ne ko léegi li des ci àddina moom ak fay rek laa la amel waaye am natt moom dootu desatuloo ko teg fi ba àddina tukki nag sa mbiray dox keneen ku ñëwati ci sa ginnaaw lay topp loolu la ko suñu borom wax bi muy dem kon fii ba amul beneen mujaddid buy ñëwaat ci kaw suuf boo xam ne doo bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa mënta ne
ni yonent saa tam nekk mujjug yonente yi nga xam ne beneen yonente bu ñëwaat beneen yonente dootu ñëwaat ginnaawam Sëriñ Tuubaa noonu la ko yàlla defal mbiram li des ci àdduna daf bi muy dem daf ko ne li des ci àdduna lépp yaa ko moom keneen ku ñëwaat sa ginnaaw rek lay maa topp ku topp sa ginnaaw nag loolu moom mbiram la. waaye xam nga daaw doon naa fi nett li seere yooyu nga xam ne gaa yi baax ñoo ko seere ci moom. am na benn wali bu ñuy wax Yuusuf Nabahaani dafa waxoon ne képp koo xam ne rasulullahi raw na la xaadim rasul raw na la yow perte nga te ka wax loolu wali yu kaamil la bu mag a mag. kon nag yàlla na yàlla defal tawfeex defal ñu sutura defal ñu xéewal nangu ñaan yi yépp képp ku fi teew ren yàlla na fi teew déwén képp ku fi indi aajo yàlla na ko yàlla faj barke borom Tuubaa bis bi àttan ñu lépp. kon li sëñ bi wax ne fattaxtu baabu sukri loolu mooy safar yi rek ubbi naa buntu cant ci weeru safar kon day tàbbi ci biir màggal gi rek yàlla na yàlla nangul lépp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.